dikkati na loxo ci poste de ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi Tribune yéen kaay ne ma bi yor ministère des finances la ñu ne nii yéen kaay des médias bi naan man ci dépense budgétaire yi la ñu gis ni nag am na écart goo xam ni maar day taali ay mbóot daal di cay làqu te ma ne la lii ji ñu ko kenn ku dul ministère des finances joogu si sa naan man déglu ma boo dégloo dégg-dëgg Cour des comptes ci boppam moo daal di génnee lii gannaaw ba nga xam ne nag génnee woon na caxat-caxatee gu métti ca fond force covid 19 bi yéen kaay bi naan man waroo ci koppar gi mi ngi am diggante 2019 ak 2020 lu toll ci daanaka benn milliard ci wàllu débit waaye tam téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti milliards bu teg ci wàllu crédit yéen kaay bi naan man koppar googee la ñuy laaj fi mu ne fu mu jaar ndax Cour des comptes gis nañu nag écart boobee daal dinay am ci koppar goo xam ne ministère des finances daf ko waroon dugal ci wàllu budget ci réew mi nag na muy doxee waaye écart da caa am ana xaalis bi ndax nag xaalis bi ci boppam juróomi milliards yu teg la ñu ne gis nañ ko ci écart goo xam ni maar day taali moom nag ministère des finances ma ngay layal boppam naan dépense bi dugg na fii génn na fii cof nañ fële daal di fayee fële ronkasee fii daal di def fële Cour des comptes ne ko mane la ana xaalis bi laa wax ana xaalis bi libération yéeni kaay mel ni ku naan man Sénégal daañu dëkk ci laaj xaalis ta du dak ndax nag CKSA dañu koo jàpp moom it loxo ci poos muy sàccalalu askan wi ci nan xanaa ci autoroute à péage bi nga xam ne dañ leen ko jox naan leen doxalal te fayuñu 2011 jàpp 2020 yéeni kaay bi naan man société bii di Eiffage nga xam ne moo doon defar autoroute de l'avenir di péage bi amul genn koppar goo xam ne jébbal na ko nguuru Sénégal ARMP ndem si yàlla suñu tuddee ko ARCOP daf ko defoon loxo ci poos ne ko ñetti milliards war nga ko fay nguuru Sénégal ci fanweeri millions yoo xam ne at wu yàlla sàkk war nga ko jox nguur gi waaye ba nii France la ñu leen tuumaloon ay tàng ba mu andi woon fi scandale jeexul ci réew mi Sud Quotidien naan man réew mi ay liggéeykatam ña ngay sàkku président Macky Sall yokku salaire yi ña ngay sàkku nag fiscalité yi nga xam ne am na ci salaire yi ñu wàññi ko waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko am ci yenn ci entreprise mu daal di dakk président Macky Sall naan leen déet yokkum salaire kay dëgg-dëgg mënta amati ci réew mi di Le Soleil yéen kaay naan man junni téeméer juróom ñett fukk ak juróomi milliards moom la Sall ngaari lam tooro bur géde ronkas ñaari at yi ci réew mi ngir xeex nag lépp loo xam ne njënd ak njaay la cher ci réew mi président Macky Sall naan leen fi mu ne yokkum salaire moom mënatuñ ko ci réew mi moom kay ab dogal la ñu fas yéen a jël képp koo xam ni gireewati nga dañ naan téppét sab salaire daal di dagg Tribune yéen kaay naan man ñene woon téppét dafa am diggante Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall mbaa ñi ngi xool ndax nag dafa mel ni réeroo amul de woote ba nga xam ni président Macky Sall woote na ko dialogue ci réew mi Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade ne ñu sa raax ci biir géem bi dem nañu wuy ji nag président Macky Sall Le Témoin yéen kaay naan Mimi Touré ak Ousmane Sonko nee ñu déet moom Mimi Touré ci l'info yéen kaay ne xanaa Sénégal yéen du ngeen xool dialogue bii dil la boo xam ni diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade la te dialogue bi nag waa parti démocratique sénégalais dun ci njiit laay caayalan ci ñoom ni ko Sall ngaari initié lan ca bokkee tey jii man la dama leen di xamal ne dil la te nag pour dil bi mën a mat faw président Macky Sall ak parti démocratique sénégalais bokk benn siis daal di toog Ousmane Sonko ji vox populi naan déet dialogue bi kay ngir écarter Ousmane Sonko la Mame Mbaye Niang ci critique yéen kaay naan kon xaar ma ñëw ci yow Sonko Mimi ci l'info yéen kaay naan fiye baax kaay leen ma xamal leen ni PDS moom miik lay def ci 3e mandat bi ndax nag bu dee fukki baaraam la yore juróom-ñeenti moom jébbal na ko Sall ne ko am jëlal benn bi daal la jox opposition bi fi mu ne PDS sursoit naan dialogue bi daal dinay caxat-caxatee Yewwi Askan Wi Khalifa Babacar Sall nga naan damay dem Ousmane Sonko naan mukk Mimi Touré naan ku dem yàqu ndax di la Walf Quotidien naan maan loo ci manti déggit Sall ngaari lam toro daal dialogue bi moom la teg nag di ko meebee gars yi ngir ñu ñëw ndànk-ndànk daal di koy wuy si Le Quotidien naan Khalifa de dana dem bés bi Le Jour naan loo ci manti déggit Sall la mu bëggoon mbaa amu ko mbaa Yewwi Askan Wi nag tasaaroowul ne leket bu xaawee koo ci kaw daal di mabb ci suuf daal di def fukki morsoog juróom-ñaar ndax Khalifa Babacar Sall moom ma nga naan taw ak naaja teyam dialogue moom par force day am ci réew mi Ousmane Sonko naan liquide maa ko tax a jóg de waaye tam wali de 3e mandat bi moom xaaf naan kon dialogue bi day am mane ci Vox Populi Khalifa Babacar Sall naan man daal la ma gis mooy doon candidat ci nu mu mën a amee nag baax na te dialogue bi moom dañ caa war a wuy ji ndax fi mu ne réew mi lëj na lëj goo xam ne toog pencoo waxtaane ko daal moo koy daal di saafara Ousmane Sonko ci Vox Populi naan amnistie ànduma ci tey ànduma ci ëllëg nanu soppi façon bi nga xam ne noonu la ñuy wotee waaye amnistie sërëxal te ñeneen ànduma ci moom Ousmane Sonko naan campagne désobéissance la ñu woote ci réew mi ndax yoon lam ñu bëgg a teg metti na lool te duñu ko nangu critique yéene kaay naan en tout cas Mame Mbaye Niang moom ma ngay tontu Ousmane Sonko Mame Mbaye nga naan Ousmane daf may fay ci nii mbaa ci naa te la ko yoon daan daf cay tëdd ci nii mbaa ci naa lu ko may yoon ci boppam mooy dal ci kawam Mame Mbaye naan leen man la ma bëgg laaj mooy ban Ousmane Sonko lañ war a gëm ndax yenn saa ay waxam ci boppam moom Sonko daf cay daal di réer tribune yéene kaay daal di jox kàddu Souleymane Ndiaye muy xam leen ni nag Ousmane Sonko woowu nu ko ci
keroog xam nga luñ ko woo ci mu dem wuy ji yoon daal di dal ci kaw Goudomp Debout waaye tam ci génération Pape Diémé te naan leen réew mi fi mu ne ku ko nar a caxat-caxatee ñoo ngi sa kaw l'évidence yéene kaay naan maan am dem jàmm la woote moom Cheikh Issa Sall maire bu Mbour di woote nag ñu daal di bootu bu baax ci liggéeyu président Macky Sall gannaaw ba mu dalalee mouvement Agir ak président Macky Sall ngir nag daal di suqali diiwaanu Mbour moom Cheikh Issa Sall ak am dem naan Sall ngaari lam tooro li mu woote nañ ci wuy di dialogue bi waaye tam nañu ubbi suñuy gët xool ay réalisation Sall ndax ki nga xam ne jox na la ndékki bu la diggee añ mbaa doo ko gëm Cheikh Issa Sall naan engagement bu président Macky Sall waaye tam ouverture bu président Macky Sall day jar naa rafetlu ndax Sénégal fi mu ne ponk bi mu teg ci wàllu jëm kanam neexul ba neexul waaye Sall deesu ko ci génnee tribune yéen kaay mel ni ku naan man coow laa nga ca pëndub teen ba ndax Xaadim Ja ci boppam def na rentrée politique am ak mouvement ñëpp di ensemble yéen kaay bi naan man coow la mooy ci peggug PM Amadou Ba la ko daal di defee ngir nag ndam ci présidentiel ba ndamu kan loo ci man ci dégg réew mi yëngu na Vox Populi naan maan lu mu yëngu-yëngu bu leen fàtte ne Ousmane Sonko day nee na ñu ngi koy xoññoñal ci réew mi L'Observateur naan maan fi mu ne day Ousmane Sonko yoon yu mu jaar daal dinay bëri poto daal di xajam lool ndax nag bu ne suba la atteem baak Adji Sarr war naa taxaw nag ci kanamu greffier ba su ko defulee nag mënees na koo jël si tribune yéen kaay naan maan bu ñii di gàmmu ñu leen ñey ras déem moom Cheikh Mamour Insa Diop ma nga dalal ci waxtu wa ni wax wàllu politique délégation bu Zawiya ba ca Fès waaye itam ca Palestine ca këram ñu waxtaanee diine ak itam wàllu tarixa ak loo xam ni mën na jëmale réew mi kanam ci wàllu diine L'Enquête Quotidien naan maan guy tasum xibaar day daal dina yëngu daal di daanu ci réew mi yéen kaay bi naan maan Mame Less Camara daal dinay génn àdduna 24 heures yéen kaay naan maan tasum xibaar ci réewum Sénégal day moo ñàkk nga xam ne moo ko daan niital fa lëndëmoon daal dinay faatu fi mu ne ma nga tëdd ca Yoof Mamadou Thior bu koret naan Mame Less Camara ku ko ëppoon liberté ci wàllum tasum xibaar ci réew mi amul modèle la woon guy la woon ci tasum xibaar ci réew mi président Macky Sall ci yéen kaay bi naan sësti tuddee naa ko Mame Less Camara turbine yéen kaay naan man référence la woon di royukaay ci ndaw yi daal dinay làqu moom Mame Less L'Observateur naan man wopp gi ñu duppee Crimée Congo xam leen ni nag daal dinay am ci réew mi am na ku ca faatu kaa bu njëkk ca l'hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay ab boucher la woon di jaaykatub ndawal juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak nit yi nga xam ne jot naa daje ak ñoom ñëpp fi mu ne ñu ngi leen teg gët yéen kaay bi naan man daane la ak man ma daal di lay xamal soxna si nga xam ni dafa daal di wann lor baykat bi bëggoon def lu ñaaw sàkku ko soxna si moom daal di jàpp ci waay yàlla yi rek baykat bi def lu ne soxna si daal di ngoy ci mbir yi rek ngoy daal ba mu dëgër la daal di def ngir mën a mucc ci sàkku googee ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm